ayca jërë ngeen jëf mbokk yeeg xarit yi nga xam ne yéen ñu topp di ñu seetaan ci seen télévision bu mag bi ñu amati mbégte ak kontaante àndaat ak yéen ci beneen jotaay ñu dalal Serigne Makhtar Guinée yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko te min nañ ko it ci suñuy jotaay mu doon ndaw boo xam ne ku yàlla may la ci wàllum xam-xamu asraar waaye tamit nekk nit koo xam ne yàlla da koo may lool ci wàllum kurus Serigne Makhtar doon na nit koo xam ne ñëpp ko xam ci xam-xam waaye tamit xam nañ ko ci ki nga xam ne ci wàllum seet xam nañ ko ci wàllum nopp ak lépp loo xam ne rek xeetum ñaan la tey moom lañ dalal ñu fas yéene waxtaanee nag li nga xam ne mooy tolluwaayu jamono rawatina actualité li nga xam ne mooy combat bi ñu jub muy combat Modou Lo Ama Baldé am na la mu waxoon nag ci combat bi ñu génn muy combat Ada Fass. Serigne Modou tey bi su ma jege woon dama lay rëddal xam-xamu ceebi sabar ceebi sabar moo ngi laaj 15 guré weex 15 guré xonk ceebi sabar nii la ak ay tomb la te ñoo ngi koy duñ ko liggéey ci kër goo ko liggéey mu gent ndax ñoo ko ngay gent kër googu dootul doxate ndax doole yi mu am ceebi sabar doole moo bari doole ñoo ngi koy liggéey ci àll ñeneen ñoo ngi koy liggéey si janj sëñ bi si lépp waxoon naa ko ci ba si mu sallas dama la cee wax lu leer dama cee xam loo xam ne du ma ne sëriñ si xamuñu ko waaye xam naa ci lu yaatoo yaatu sëriñ bi rawaxa nit tabixam ñeent tabixa yi ñoo am ndox suuf ngelaw ak safara nit soo ko bëggee ñaanal soo daggee musallasul xasaali rek mën nga xaa ñaanal te musallas lenn la mooy baytu kursi yi baytu naari yu baytu xalam baytu turaabi yu baytu xutbu baytu hawaa yu baytu lawhu baytu maa yu baytu xarf loolu muy baytu yi sëriñ sax waaw kay ndax waxoon naa la benn musallas bu damm mën naa tëjub dëkk waaw loolu mën naa la kaa wax de bëri nañ ñoo xam ne nii ay milliardaire lañu wala ñu ne ay millionnaire xawaati mi ñu leen tëj ci lay ñëw ndaxte des fois nga gis koo xam ne maanaam day doon borom daraja wala mu doon borom alal suñu borom may ko lool waaye day dem ci ay sëriñ ñu dund ko jege ba mujj gi sax moom ay mbiram day daal di gis mu yàqu est-ce que na ko ni ñàkk am mooy waral yooyu waaw dama la kaa wax de dama ne la benn xawaatim bu nekk mën naa tëjub dëkk benn xawaatim bu dam benn baytu bu dam rek mën naa tëjub dëkk xam nga tey suñu adatee almuxtaar léegi dañ koy adat rek ma misaal laa la jox comme su la joxoon 240 baytu kursi yi da nga fi dugal 240 baytu naar yi da nga fi dugal 241 léegi baytu naar yi noonu nga ci dugal baytu xalam tamit noonu baytu xalam moom képp koo xam da ngaa bëgg ay kéej nekk réew mi baytu xalam rek ngay duggee soo ko defalee incha allah rabbi moom ay mbiram dox képp koo xam ne daa bëgg soxna nit ñi bañ na dem baytu turaab yi incha allah rabbi su ko duggee foofu dina li muy bëgg dina ko am baytu xutbu nag mooy xolu xawaatim loolu moom mooy xolu xawaatim jëm xam nga nit am na jëm am na ruu am na lépp am na xol bi nag mooy xutbu mooy baytu xutbu foofu loo fa jàll loo fa def day dem léegi soo jógee ci xutbu yaa ngi dem ci maa iyu yaa ngi jëm ci hawaa iyu après lawhu après maa yi après xarsu nag képp koo xam ne ay mbiram daa bëgg mu jug fa la koy duggee sëñ bi nañ jàngaat xawaatim bu baax a baax musallasul xasaali ba si musallasul kunti musallasul murabbah yëpp dañ ko war a jàng. kon dañ nekk sëriñ nekk lu ndaw waaye sëñ bi damay ñëw ci loo xam ne maanaam ñëpp xam nañ da nga koo mën wàllu nopp da nga ciy def résultat yi leer ay nit di ko wax ma di ko dégg sëriñ bi nopp loo jàng la wala loo gëstu ndaxte dafa am ñoo xam ne dañ lay nopp naan la nopp bi dina jàpp waaye il faut mu def juróom benn fan ñii ne ñetti fan mais yow sa nopp maanaam ci ay waxtu rek mu jàpp loolu noo ko jàng sëñ bi dangay wax ne nopp nit ku ko bëgg soo xoolee rawxaani nit rek ñaari rawxaani yi tey su ma bëggee noobal sëñ Modou bëgg xool rawxaani jigéen gi ëpp ko doole nga bëgg a nopp rawxaani jigéen gi day xëccanteeg bu sëñ Modou doo ko bëgg a gaaw a jàpp day jaayante doole ndax boobu ñaari rawxaani dañuy jaayante doole léegi da ngay wàññi doole kële jox ko góor ki ndax mu am force moom mën a xëccee kee su ko xëccee mu ñëw loolooy nopp xam nga ne soo indee wëñ gu weex wëñ gu ñuul maa ngi koy baaxee sëriñ sépp daal di jël wëñ gu weex wëñ gu xonq wëñ gu ñuul ak wëñ gu poqet mooy wëñu poqet da ngay jël wëñ bi daan ne tu capaa ber bataa saalum sëriñ si laa koy baat rek maa ngi waat sëriñ Tuubaa koo ko def billaay la si fi mu toog lay jàppee def gis la moo ko tas xiir laa la wax fa wuytal la si kafara fa buyta soo ko bindee kafara ga faagoog noonu nga koy yaatal soo ko yaatalee sëñ Modou da ngay wut poto weñ rek nga teg jël xal teg
daal di adat fa buyta lan lim bam lay jox adal taalib ma lóob turu góor ak turu jigéen lan lay jox nga teg ko ci affaire bi di ko baxal waaw dama ni nga ko tasxiir ba loo ko laaj mu jox la ko soo ko laajal ay millions mu jox la ko jigéen boo ko def mu topp la incha allah. dañuy wax ci loo xam ne yaa ci teg tànk ñu wàllum fay coow ñu fi nekk ñu coowal justice suba ñu war koo taxawal te ñu ko taxawalee tëj ko dañ koo xam ne dañ koo toog ñu ko yoon ba koo jaay doon sëñ bi kooku bu ñëwoon bëgg a jëflante yow ci wàllum fay coow ñu ñu ci fenn ndax mën nga ciy Serigne Modou am ko xam ne Sénégal gii la nekk damaa mos a woo moom yow suba teel mu woo ma ne ma sëñ bi de damaa war a dem wuyu ma ne ko da nga ko seetlu dama seetlu ko ne ko soo demee kenn du la jàpp ma ne ko soo àggee kenn du la jàpp waaw ma ne ko soo àggee kenn du la jàpp waaw ma ne ko soo àggee amul ku lay jàpp soo àggee nag da nga dem ni ngay ñëwaate mu dem ñëwaat ne ma sëñ bi doon nit ma ne ko duñ ci dara yàlla lépp yàlla da nga ne allahu jalla ahadun wa huwa samad laysa lahu min walidin wala walad allahu jalla ahadun wa huwa samad fii loolu yàlla neen la sëriñ Modou asraar du ma xam maa ko dàq ci àdduna de waaye sëriñ si bëri xam nañ sëriñ Modou asraar dama kaa mën de billaahi wallaahi taala dama mën asraar waxtu bariwul ndax dañoo war a wax ci li nga xam ne combat bi ñu jëm combat Modou Lo Ama Baldé am na loo ñu waxoon ci combat Ada Fass ak Soss dëgg yàlla na nga ko waxee noonu lañ ko gisee moo tax nag yow yaay le décidé Mara waxoon naa la ko ci situation bi baax waaye dañu koy feddaliwaat waaye sëriñ bi balaa may ñëw ci loolu nit ki nga xam ne daa nekk bitim réew bëgg di jëflante ak ay tubaab wala mu bëgg am kayit ñu yombal ay mbiram kooku sëriñ bi dégg naa yaa ngi ci def lu doy waar Modou Modou yi moom xam nañ ne sëñ Makhtar Guinée moom boobu di wax mu ne kooku keroog sëñ Modou daa ko wonoon seetal kooku moo ngi biir Cincinnati yaakaar naa mu ngi si réewin xam na mu baax mu muy dégg ma seetal ko pare mu ne sëñ bi soo ma waxul lu ne si man ma xam ne xamoo dara daana sëñ bi yow sëriñ si yëpp yaa si dàq seet daana sëriñ si yëpp yaa si dàq ñaan daan na ma fii yàgg na amu ay kayit ma ne ko incha allah su ma la ñaal di nga am ay kayit mën naa bëgg nga noobal ma diw ma ne ko diw tubaab nangam heure sangam ma jàpp ko su ma jàpp joxaale sa xaalis moom may dégg billaahi wallaahi taala si ñett fan laa jàpp tubaab ok moo ngi koy taral nag moo ngi koy taral ak lépp kon tubaab moom yooyu dina ko jàpp bu baax a baax a baax man si man tubaab moo gën a jàpp moo gën a neex a jàpp nit ki ñun sama xam-xam waaw dañuy misik tubaab soobee rek ko yàqal wante soo ko bëggee jàpp-jàpp sëñ bi dañoo war a jàngi xam-xam man daf may dépassé ndax des fois ma ñëw sa kër fekk fi ay kilifa ñoo xam ne ci télé bi yaa ngi gis ñu nekk ay borom daraja ñun ñëpp wax dëgg yàlla sëñ bi dañuy gaare seen oto ñëw ñu di sàkku si ay ñaan sa diggante nga xam ne xanaa looy def ñu gis la maanaam bëri na ñoo xam ne tey ci kaso la yoroon wax ginnaaw yàlla bokk ma ci ñu ginnaaw yàlla sëñ bi bëri nañu ne si biir koso bi am na jëroo wax maa ngi wat Seexul Xadim di ma woo te ñoo ngi si biir pour ma dimbali leen ndax dañuy dégg seetaan sama émission rek moo tax ñu may dimbali wante musuma jëflanteeg nit woote waat sant bay bëgg a dee waaw loolu moom nit defu ko waaw xam-xam moom yàlla dañ kaa may bu baax a baax a baax a baax a baax dañuy wax ci combat mel na ni seet nga ko ko seetee lan ngay gis fan la ndam di gis waaw sëriñ bi combat Modou Lo Ama Baldé jamono yi ma lay wax jamono suñu bëree woon Modou Lo mën naa am victoire jamono yooyu ma la koy wax ñi def émission bi jamono jooju noonu ah Modou Lo jekkoo naa ne jamono jii de combat bi instant yi Ama su bëree day bëri de Ama dina bëri de yàlla bu kat appi am laa wax si ragal naa loolu yàlla bu kat appi am yàlla bu coow am si làmb ji de yàlla bu coow am yàlla na làmb ji nag damay ñaan muy am waaw combat bi mën nañoo dem ba biir combat ba gannaaw combat des combat bi yàqu si mbi lu wóor daa wax jamono ji Ama taxaw ne day bëri de waaw Ama day bëri de boo ko doon jox diggante Modou Lo Ama Baldé ndax wax ko sax ñu bëri woon ci combat bu njëkk bi Modou Lo mën na am waaye jamono yi day mel ni kon Ama moo jeex Ama pare na de pare na de ante Ama jamono ji ay kilifa koy ñaanal comme ki nga xamante ni maanaam bëgg na ndam lu wëlbati ndam ko ñu wëlbati ñu dem ba ci bëccëgu làmb ya dama ne la mën nañoo dem ba sa biir làmb ja ba taxaw Modou Lo daan ko loolu maa la wax mën nañoo dem ba arbitre siffle gars yi yor seen poteau di dëpp làmb ji Ama Baldé daan Modou Lo sëriñ bi combat bu doy waar la combat bi sëriñ su bari dinañ dem vaar
loolu maa la wax wallaay lancé combat bi mën naa la wax kii daan man du ma la wax kii daan ñu la diwoo ci daan ndax xam naa ne suba sa kër laay seetaan say lamb ji en direct bu ko defee incha allah prix kan mooy daan dama si ma la nga waxoon ci combat Arfat ak Zos ma ne la incha allah rabbi Arfat dina daan Zos maa la ko waxoon ci sama sal maa la ko waxoon jël bu amul fenn te combat bi du yàgg waaw ande combat bi dinañ bëri de waaw ande combat bi daa tax suuf jamono jii nii combat bi kenn mënu ko gis ba combat bi suñu arbitre prip sëriñ boo xam nangul naa la wante neexut a gis combat bi ay naa mi daal lëndëm kiris waaw combat bi neexut a gis de waaw su nekkee maay promoteur bi war naa génne sarax yu wóor a wóor ndax combat bi combat coow la combat bi dina jeex sax coow am combat bi Serigne yàlla baax na macha allah xam naa ne dañ lay jox rek nga daal di tàggatoo ay mbokk yi nga xam ne ñoo lay seetaan ba pare def di jëlee dañu suñu waat waxtaan ak yow ndaxte askan bi ñoo bëgg doon mais sëriñ bi ndaxte bokk na ci sëriñ yoo xam ne liñ lay wax doo ko gis yow loo wax nit ki gis ko seet ak noot ak wàllu ñaan bi jënd kayit yàlla suñu borom dogal na man nga ko loolu tubarkàlla sëriñ bi lan ngay tàggatoo bokk des waaw maa ngi ñaanal ñëpp di ziar ñëpp di nuyu mboolem jullit yi di say su nuyu suñu xalifa bi sëñ Muntaxa di ziar ñëpp di bëgg ñëpp di nuyu mboolem sëriñ si di wax sëriñ si nañ gën a góorgóorlu ci wàllu asrar di jàng asrar maa mu nu joom maa mu adat ku ko mënoo asrar nañ dem jàngi asrar ñu mën asrar te sëriñ Modou ñu bàyyi xeebaate waaw sëriñ si bëri nañ bàyyi xeebaate sëriñ si bëri tur lañ am rek waan dara nekk fa gis naa ñi bëree bëri su ma la wonoon ay vocal fii da ngay jommi sëriñ diw lekkal na ma nangam bloqué ma sëriñ diw lekkal na ma nangal bloqué ma loolu riba la ñoo ngi lekk riba te xam ñoo ngi lekk riba te nañ jàngi waat ci seet xel mi ramde nañ ko jàngi ramde nañ ko jàmb xam-xamu tomb nañ jàngi noonu yonent yàlla Idriss moo ko fi indi xam-xamu ramli nañ jàngaat ramli bu baax di ziar di leen ziar di leen màggal baax jërëjëf waay si Modou dégg nañ baax a baax am la tey suñu maxtaar lañ amoon suñu émission daal bi nekk doon waa tey yàlla baaxal ñëpp nit koo xam ne xale la laa def jëm jàmm yaa suñu borom ak wàllu ñaan ñu ko ci wax jàpp ko tey yàlla nag amu ci morom